asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay baax di jotal rek ndigali sëriñ bi sëriñ Cheikh Bintou Fall moom sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar ginnaaw bi ñu leen sante gërëm leen ci mboolem li fi jaaroon mboolem liggéey boo xam ne jàll na fi rek sëriñ bi nee na mi leen ci sant baax di leen ci gërëm waaye di jàllaat benn communiqué rek ci liggéey bi nga xam ne moo jóge ci sëriñ Tuubaa Cheikh Mountakha jaar ci sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda ñëw ci mboolem njabootu maam Cheikh Raye Fall sëriñ Cheikh Bintou Fall nag di soññ mboolem koo xam ne mooy si jiwriñ ci yoon wi di yoon maam Cheikh Raye Fall wi waaye di soññee baax ci liggéey bi nga xam ne te moo jóge ci sëriñ Tuubaa jàll ci mboolem njabootu maam Cheikh Raye Fall gi sëriñ bi wax na ne liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe la 24 ñu waaj ko bu baax a baax fu waaye nekk tey dégg suñu kàddu rek sëriñ bi nee na nga waaj ko bu baax te mboolem loo xam ne mooy fexe ba amal liggéey bi ñu indaale ko moo xam liggéey lu matériel bi ñuy liggéey la moo xam pas-pas moo xam yéene moo xam lu mën doon waaye daal nañ fexe ba ndigalu sëriñ bi am ni ko sëriñ bi bëggee li sëriñ bi bëgg a wax daal mooy mboolem loo xam ne si daal day gàllankoor li sëriñ bi bëgg ñu waaj ko te bàyyi ko xel bu baax a baax def ci yite fexe ba ndigalu sëriñ bi am ci yar ak teggin ak xam-xam ak xarañte loolu la sëriñ bi woote kon nag ñu waaj ko bu baax waaj li sëriñ bi bëgg a wax daal mooy ku waaj ba jekk moom xañ na dara du la bett kon nag nan waaj bu baax a baax nan waaj bu baax ci xelu ak lépp rek sëriñ bi daal loolu lay soññee le 24 incha allah suñu Cheikh Bintou Fall mu suñu Abdoulaye Fall Ndar mu ngi soññ ñëpp